la chaîne 100% religieux. Moukaddimat TV, la chaîne 100% religieux. Sëriñ Bara dañuy say Bara magal Sëriñ Bara rootanaay wari waani bilaasani musaadali min bani di maana ansaara ku sopp Sëriñ Bara dañuy say Bara ilaahi kulli la daabari magurmatin laa ilaaha illallah min adxalna fi ayyaam mansaara Sëriñ Bara samaam لا يقول لنا باري مكرمة بلا تخلوا في أجمع منزارا سرين بارا تمام الذين إلى سرار غلالة زيارة الفرق دارين أوزارا سرين بارا تمام الذين إلى سرار غلالة لا إله إلا الله زيارة الفرق دارين أوزارا dunal ba sey mbay di baal nabi dina ila sara gawelo ya tin farqu dare ya sara jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi lay ziar ñu ngi feddale kóllëre gi ak wóolute gi ak yaakaar gi ak doyloo sama waa ji ñibbi na aljana waaye Mbacke Balla yaa ngi fi jooyu ma dara tiitu ma dara ragalu ma dara Serigne Cheikh Laat am na lu ma waxoon te mi ngi ma téye te Mbacke confirmation bi yaa ngi nii toog li ma waxoon moom Serigne Cheikh Laat mi ngi ma téye ba léegi Mbacke yàlla na suñu borom yokk ay leer waaye yàlla nga yàgg suñu Balla Aïssa yàlla nga fi yàgg Mbacke mbooloo bi ma àndal Mbacke mbooloo mu doy waar la àndal mbooloo mu yéeme ay maga ngi ci ay tout tànk ngi ci waaye tout tànk yi ci ëpp Mbacke danoo wax sunu xel mi dafa néew lool waaye danoo ragal gàcce danoo ragal bor bëgguñu Serigne Bara woote nuy nakk-nakkal amuñu dara dencuñu dara lu mu am sëñ Bara lañ koy jox bu joxee ne wuti waat waaye Mbacke danoo bëgg tey nga bàjj barkeb Serigne Bara sa maam barke Serigne Cheikh Laat danoo bëgg nga bàddil mbooloo mi nga tibb jox nu Serigne Bara sa maam te mooy borom magasin yi nga jox nu ba mu doy buñ fa jógee aaj yëpp faj ku ci nekk am na looy mébét ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ku ci nekk am na looy mébét sa biir xol waaye Mbacke yow man yaa ma gën a jege sama biir xol damaa ragal bor day Mbacke man bor rek laa ragal gàcce rek laa ragal Balla Aïssa dama bëgg mbooloo mii buñ fi jógee bu màggal bi jotee ñu soññ ma bañ a ci woowati kenn ñoom sax ñu may woo ànd ak milliards yu wóor ànd ak wér ak wérle
góor yàlla yii may àndal barki Serigne Bara Ndar la ñuy jóge góor yàlla yi Ndar la ñuy jóge ñi ci ëpp ñeneen ñi sow la ñuy jóge ak ñeneen ñuy jóge fi neneen Mbàkke sama jëmm ji xeebu ji dong astafurlaa sax ndax ku ànd ak sëñ Bara xeebu waaye jëmm ji daa tuuti rek ci saa yi ñuy ànd ak man rek Mbàkke te aw ma lenn taxuma lenn waaye nag Mbàkke seen maam laa yaakaar damaa bëgg jëmm yii buñ fi jógee déedéet barki Serigne Bara bu màggal bi jotee ñoom ñoo may woo indaale seeni milliards def ko ci màggal Serigne Bara am na lépp barke Serigne Bara xam naa ne Serigne Bara am na lépp xanaa kay daa jotagul waaye Mbàkke damaa bëgg mu jot nag ndax jéegi daa gaaw te dama bëgg bala noo faatu noo am ay milliards yu wóor ragalu nu safara di suñu yoon newul ci safara barke Serigne Bara waaye maanaam fi àdduna bi toll daa laaj ay milliards yu wóor dama bëgg ay milliards yu wóor Mbàkke li nu béy ba ci Mbàkke Kajoor projet lii lépp ak Serigne Bara ba ma ko bindee ëpp na 10 ans xam nga lu ma ci bind Mbàkke 45 000 milliards mot na budget Sénégal 2 fois 45 000 milliards boobu mot budget Sénégal 2 000 milliards laa ko bind bëgg a tabax waa kër sëñ Bara yi dëkk yi sëñ Bara sanc dëkk yi doomu sëñ Bara yi sanc dëkk yi sëti sëñ Bara yi sanc Mbàkke dama bëgg nu baddil nu nag nu def moom amatul lan lu ñuy wax ñu gëm nañ ba pare doylu nañ ba pare yaakaar nañ ba pare wóolu nañ Serigne Bara ba noppi waaye dama bëgg nag di def barke Cheikh Mouhamadou la ñu yor milliards yi di ci fo jox ñu milliards yi ñu def ko ci sëñ Bara ba mu jeex jërëjëf Mbàkke yàlla nga fi yàlla jërëjëf Mbàkke ñoo ngi jégalu kàddu yi de jërëjëf Balla ginnaaw bañ sant yàlla di juddu si yenente bi di sant suñu kilifa di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te tànn si barkeem di sant ki fi toog tey di jotaay sëñ Cheikh Mbacke di Mame Mbar Mbacke di ñaan yàlla ko suñu borom gën ko fee yàggal yow ak ñi nga bokk sëñ Cheikh Mbacke ñëpp te boo gisuñu Mame Diarra weñ sëñ bi de mi ngi lay sant di la gërëm ñun ñee duñ ne guret ndax sëñ Cheikh Mbacke nga ko doon defal waxtu bi bu jotee ni nga ko doon defee dara soppeeku fi Olof Njaay ne lu dul dëgg du yàgg ku gis sa tànk yi ak sa jéego yoo xam ne lii ngay def nit lu dëgg la si yow kon sëñ bi mi ngi lay sant di la gërëm da lay santaan sax ndax ka waral coow la sant na la ba jóge fi muy sëñ Cheikh Mbacke kon boo dikkaate di ko firndeel si njabootam gii lii kóorre la li gën a jar sàmm si àdduna kóorre bokk na fi te def nga ko ba mat sëkk ba xibaar gi amee xëy na nga yëgoo ko ndax waroon nañoo def ay jéego ba nga yëg ko koro ba ngay ñëw si jotaay bi nga doog a xam ne ku baax ki nekkatu fi sa jëmm ji soppeeku lool mu am lu mu la def teew nga yeesalaat sa pas-pas njabootu sëñ Cheikh Mbacke de ñoom ñëpp bañ jëlee seen i kàddu tënk ko di Mame Mbar yi seen kilifa ñoom ñëpp ñoo ngi dellu la sant ñun ñi xam ne da nga doon ñëw di ñu fekk ñu bokk yow liggéey bi sant nañ la gërëm nañ la lii ñaan gu nangu la ndax sëñ bi damaa dee neen dafa toog sax xelam nekk si yow nga ñëw moo tax mënut a ñàkk ndax daa am loo xam nit dafiy bëgg a bokk te mënu fee bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gis nga nekku da nga fi bëgg a bokk du ay pexe du xel du mën a lijjanti moom mooy namm nga bokk si ma jëfal ko kon nañ sant bu baax a baax kaddu gi nga fi wax man de am naa yàqim ne de bu dogee si yow waxuma sëñ bi de bu dogoo si yow du dëgg si yow nga am ko ndax mbaar bii nga toog nii ku baax ki toog na ko te kenn wenante ku mat sëkk baayam la ku mat sëkk maamam la ndax dañ doon wax ne ku bëggoon a gis dëgg-dëgg xam kër sëñ Bara ku xam bëgg xam sëñ Bara dëgg-dëgg gis na sëñ Cheikh Mbacke kon loolu rek doy na si cër li ñu am nekk lu tut Mame Diarra nañ sant yàlla bu baax te ñu jotaay bi ñu yàgg kaa fekki bu baax a baax bu ñu gën a yeesa suñu pas-pas lii de mën naa dem ba soppeeku doon leneen mën naa dem ba nekk ñami Touba ndax koo gis tey jii mu am ñamu Touba am fii la mu njëkkee woon
Maam Seera Fall ñetti ndamam yooyu mu doon yóbbu sëñ Touba am na lu mu doonoon de léegi luñ ko def li nga wax naan sëñ bi ñun leen yéen dong lañ am Maam Jaara mi tam yéen dong la am lu tax mu ne yéen dong la am mooy teraanga gii muy def ni du ko indi lu jamono xat mënoon naa xalaat ne jamono de xat na ndax tey nit jëf na xëy suba ne mënuma de bàyyi naa wala jéem naa mënuma bàyyi naa mais gën na la sant yàlla bu baax te xam ne ne suñ jàmbaar ju baax ja rag lu bott mën na fay sëñ Baara waxuma sëñ Baara sax Maam Jaara sëñ Cheikh Mbacke rag lu bott mën na fay sëñ Cheikh Mbacke dina la taxaw bu baax a baax waxuma la njabootam ji dongu de mais ñun ñii buñ ko dogoo di ay taalibe buñ ko dogoo muy dëgg si ñun da nga am tawfeex li nga bëgg mbaar bi nga toog sëñ fii la doon toog di la doon xool si yéen maa ndeem gi si bëtam yu sell yooyu si baatinam gu rëy gi bëggu dara xëccewu dara suñ borom may la tawfeex nga liggéeyal ko da nga am lu jafe suñ borom boo matal la nga ñëw liggéey sëñ Cheikh Mbacke liggéey sëñ Cheikh Mbacke yombul de ndax sëñ Cheikh Mbacke da lay bàyyi boppam du la sonoon mukk du la wax mukk kaay du la tax boppam mukk du xool ne kii am na xaama taf ko sama bopp ak góor pire la ak góor nga doon liggéeyal njabootam gii nga gis nii Maam Baara mi ku fees jàll la mat lim doon te man na baayam sa ndab lii loo fi dogg suñ borom dinañ la ko defar jëf du wees jëf du réer borom bu la sëñ bi fayut yàlla suñ borom dina la fay ndax suñ borom moo ne lu waay jëf muy lu baax lu bon ñoon la ko bind te bu ëllëgee dañ la jox sa kaye nañ santaat bu baax si bis bi te ñu gën a yeesaat suñu pas-pas màggal gi jeex a gudde fii ba fajal la nañ saxoo si njàpp raxasaat suñu xol yi fóot ko te am pas-pas te pas-pas mu doon lu dëgg si ñun balaa déwé dañ ko gis mbaar mi de nit toog na fi sëñ bi net lu waay bëgg na ko ñaan kooku de li mu bëgg ba mu ko ñaanee bisu màggal Mbàkke Kajoor la ma woon ni ma góor la ma doon ñaan de mooy sama soxna si am tout tànk bisu Mbàkke Kajoor bis boobu la am Maam Jaara yàlla na la cet siixlu yàlla na sëñ Cheikh Mbacke taw la ginnaaw ak ci kanam ku la xaar yàlla na xaddi yàlla nga raw yàlla nga làqati ngërëm sëñ Cheikh Mbacke Maam Baara nee na sant na la gërëm na la kaddu yi lu tax mu wax ñu ko xam na ne de li nekk si xol bi lot na loolu mu koy génne ndax kilifa gu toog jotaay gi li muy rëy mu toog ba sa xelam nekk kenn ku dul benn jëmm mu xalaat matul waxtu mu ñëw kon xam ne jëmm ji sa baayam nangu na ko te moom mi nangu na ko bu lagar dara ku bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara du lagar dara nag bañ koy wax waxuñu jëfu àdduna gi nga xam ne dañ fiy jëf di sànq suñu bopp waxuñu loolu de bu ragal dara si sëñ bi bul xeeb dara bu ndaw dara gën a joxaat sa bopp sëñ bi gën a góorgóorluwaat ñun ñëpp nañu gën a góorgóorluwaat bis bii waxuma Maam Jaara dong de képp ku fi ñëw ak foo mënti dal bisu yeesal ak pas-pas la bis bi nit mën na fay defaru ba faaw nit mën na fay yàqu ba faaw kon nañ fi jéem a defaroo bañ fay yàqoo fii li waay doon sàkk dina ko am ndax Maam Seera Fall lu mu dul fii la ko amee sëñ Baara am tawfeex si sëñ Touba loo xam ne kenn amu ko di kenn ku juddoo si Touba Mbàkke Kajoor gi mu wàccee fii liggéey ne Maam Seera Fall def ma si kanam ku ma romb ma tabal ko àjjana loolu rek doy na ñun buñ amoon àdduna bu yemoon fii ñun doy na si ñun nañ sax si mbégte tey dund sëñ bi tey ñu bàyyi yeneen yi nañ dund sëñ bi la ñuy dund nañ dund sëñ bi te yem si sëñ bi képp Maam Jaara damaa bëgg nga dund sëñ bi xalal dundal sëñ bi boo dundee sëñ bi ak tawfeex nga fi am amal tawfeex si ñëpp ki la gën a bañ bëggal ko sa bopp te yàlla tax ak jëmmi sëñ Baara bañu kenn bàyyam ji toog nii mënoo xam noonam lay gën a jaxasoo di gën a mën a maas ak moom xam nañ ko du lépp la ñu xam di ko ndax dañoo toog suñu jotaay mais sant yàlla bu baax a baax suñu borom ba mat na dafa la war a ba matee sëñ Cheikh Mbacke dina la fay de Mbacke borom Touba Njaareem yàlla na suñu borom gën a tax bu baax a baax ñoo ngi tub baax si kaddu yi nag xëy na mënuñu ko mais sëñ bu la waxee waxal rek fasu nga wax tàmmuñu wax sax si mbooloo ndax duñ nit ñuy wax si mbooloo mais sëñ bi bu la waxee waxal rek yow waxal fasu nga wax kaddu yi gii ma fi yëkkati kaddu sëñ bi la te nañ gën a ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te wér yan na fi gën a sut baayam
ay fan Mbàkke ku la xaar yal na xat yal na la seytaane seexlu bu ñee kenn yal na nga doon royukaay ni sa baay mayoon ci mbaax ci loo xam ne bu ñu waxee sëñ Cheikh Mbacke ñu ne sëñ Cheikh Mbacke de ku baax la yal na nga dem ba raw ko li nekkoon sa baay ci jikko yi sell yàlla nga xam boo rek li nga amal sa bopp ñun sant nañu bu baax Mbacke ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal Mbacke nga yàgg fi loolu te wér mbokku taalibe yi fi ñëw tamit ñoom ñëpp ak ku mënti doon ñoo ngi leen di sant di ñaan jotaay bi ñu yàgg kaa fekke te bii fii nii buñ fi jógee yàlla na suñu borom soppi jamono ba ñun ñëpp ñu yëg ko lépp luy fànq lépp lu ñu yàq si diggante ñu nag si sëñ bi yàlla nañ fi mucc te muccule nañu gën a doon ay murit lii këfe bëri na lool te jamono gii dafa aajo ay murit buñ toogee ñu yeddante seen biir di sottante xalaat jamono gi këpp nañu ñun ñëpp xameetuñ suñu kilifa xameetuñ dara nañu am ay warma ak taalibe tey jëfe ndigal bàyyi tere lu dul loolu amul solo santaan nañ bu baax xam nga ne bis nekk tey nag suñu jaayante yow gën nañ kaa yeesalaat loo amul si sëñ bi si yow la sëñ bi foo yem yaa ko fi yemal li sëñ Tuubaa waxoon maam Seex Faal loo ko amul si yow la mu ne ko lu may am yaa ma ko xañ mooy yéen ñaan ñii tey doy nañ fi seede yàlla nañ ko yàgg fekk ay déwén bàkk sëñ Tuubaa te balaa déw yàlla na suñu borom soppi ko ba képp ku ko fekkoon dina na maam Jaara weñ mii de liggéeyam bi de soppi nañ ko liggéey sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw kon bu ko wutal tànk ginnaaw liggéey sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw mais ñun ñi di taalibe ñoo koy wutal tànk ginnaaw loolu yàlla nañ fi suñu borom musal yàlla nañ gën a dem si kanam ci liggéey bi sant nañ bu baax a baax ñoo ngi tubaat bu baax si kàddu gi Mbacke Balla yàlla na nga fi yàgg te wér ak ñi nga bokkal sëñ Cheikh Mbacke yëpp ak sa njaboot gi yëpp ndax ñun ñëpp yaay si njaboot yàlla na nga fi yàgg te boo gis ñu li nga bëgg saa su yàlla nañ di ko mën te di ko def di way si sa ndigal di bàyyi say tere dañuy làq sa ngërëm saa su ne te su bëtt yéen mbande nga ñuy xool de nag ñu fi defal tawfeex gu yaatoo yaatu te ba ñu topp suñu jikko baaxuñu mënuñu xamuñu mais yow xajo nga ku ne raxasuñu suñu ndab lam seen wecc nga defal na fi lu deñ mukk sa mbaax gi rek moo tax mais ñun xajuñoo ak yow Mbacke yàlla na nga fi yàgg te wér ak képp koo xam ne toog nga si jax ak képp koo xam ne nekku fi sax am yëg-yëg ne tey la màggal Mbacke Kajoor ñoo ngi ñaanal ku nekk fa nga nekk nga am fi tawfeex gu yaatu ñoo ngi tubaat bu baax si kàddu gi sant nañ bu baax maam Jaara yàlla na suñu borom gën a dolli tawfeex gu yaatoo yaatu